tey ku ne xam ne doomu aadama bu ab bëñam di metti mboolem cër yi des yëpp dañ koy yëg nit bëñam buy metti léeg-léeg nga gis ko muy jàpp loxo ya mbaa muy jàpp tànk ya mbaa wóom ya mbaa sax muy jàpp bopp ba te boo xoolee moom jàppul bëñ ba de bëñ bay metti jàpp ko waaye mettit bi nga xam ne bëñ bi mi ngi koy yëg mboolem cër yëpp dañ koy yëgaale day mel ne ñoom ñoo am naqar bi waaw amul kenn koo xam ne sa bëñ dana metti bëñ ba rek di yëg mettit ba waaye cër yi ci des yëpp dañ koy yëg ànd ak bokk naqar wa auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahabatihi wa asna xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima mbokk julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen te ñaan borom bi subhanahu wa taala nangul ñu sunuy jaamu yàlla te jéggal ñu sunuy mboolem rëcc kon xam naa dañuy safaat sunu kàddu ci laabire yu am solo yi nga xam ne tàmbali woon nañ ko waaye mu desoon ñu ne woon ay laabire la yoo xam ne rek li ko waral mooy weer wi fi jaaroon di weeru koor ñu nemmi ko ca jëf yu baax yoo xam ne nit ñi dañ ko daan yittewoo waaye daal saa bu weer wi tàggatoo ak ñun rek dañuy dakkal jëf yooya ba déwéniti yooyu nag ci leen doon def ak laabire ci xamal nit ñi ne leen yooyu daa war a continuer waaye nag waruñu koo dakkal ndax bu fekkente ne jëf yooyu dañoo continuer ak moom mën nañoo jural yiw woo xam ne bu ëllëgee bu ñu dajeek suñu borom subhanahu wa taala mën nañ caa amee yool boo xam ne dana bari lool ñi ngi toll ci kon dimbalante gi nga xam ne saa ba weeru koor ñëwee dañ koy nemmiku lool ci nit ñi ñu di ko bàyyi xel dimbalante googu nag mën ngaa wax ne dana am ci ay fànn yu wuute ya ca gën a fës nag mooy lu jëm ci wàllum lekk ak naan waaw waaye nag ñu bàyyi xel ne lekk ak naan li tax mu gën a fës mooy dafa bokk ci yi nga xam ne nit ki mënu koo ñàkk waaw nit ki moom loo jàmbar faw da nga aajowoo loo lekk da nga aajowoo loo naan nit ki amul fenn foo xam ne dana fa toll arrêté ak lekkam mbaa arrêté ak naanaam ak dundam mën a continuer loolu moom amul lekk ak naan daa bokk ci nit moo tax kenn mënta muñ bàyyi lekk kenn mënta muñ bàyyi naan loolu moom yàllaa ñu ko mooñaale mu mel ne weeru koor bu ñëwee lu jëm ci wàllum lekk gi day yomb lool lu jëm ci wàllum naan gi day yomb lool léeg-léegi sax yow mi nga xam ne daa nga fere di jënd lekk mbaa di jënd ak naan bu weeru koor ñëwee sax loolu du la ca fekk ndax fa nga toog ngay toog ay nit fekk la fa jox la nga lekk jox la nga naan yooya nag day mel ne bu weeru koor ñëwee dana am waaye nag saa bu weeru koor xase ba jàll nit ñi moom dañuy téyewaat seeni loxo joxati lekk du la ca fekk joxati naan du la ca fekk te loolu nag lu baax la woon loo xam ne daa war a continuer surtout nag ñi nga xam ne dañoo ñàkk seen loxo judul seen gannaaw wala ñu nekk way lompañ te mooy ñi nga xam ne kat yàlla daf leen a nattoo seeni cër dafa am jafe-jafe ñooñu tamit war nañ leen a gëstu bu baax a baax léeg-léeg nga defar bool bu baax xam nga ne kat waa kër sàngam kat ñoom ab dépasse buñ ko bëggee dañ koy yalwaani ci léeg-léeg nga defar bool su baax yut leen ko la nga ca mën a amee ci aw yu kenn xamul nu mu toll kon dimbalante googu nga xam ne dañ koy nemm ko ci biir weeru koor wax dëgg yàlla war nañ ko continuer bu baax a baax
ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne jullit ñi daal seen bokkoo kon jullit ñi seen bokkoo buñ koy melal dafa war a mel ne rek jëmm dafa war a mel ne nit doomu aadama ay cëram tey ku ne xam ne doomu aadama bu ab bëñam di metti mboolem cër yi des yëpp dañ koy yëg nit bëñam buy metti léeg-léeg nga gis ko muy jàpp loxo ya mbaa muy jàpp tànk ya mbaa wóom ya mbaa sax muy jàpp bopp ba te boo xoolee moom jàpput bëñ ba de bëñ bay metti jàpp ko waaye mettit bi nga xam ne bëñ bi mi ngi koy yëg mboolem cër yëpp dañ koy yëgaale day mel ne ñoom ñoo am naqar bi waaw amul kenn koo xam ne sa bëñ dana metti bëñ ba rek di yëg mettit ba waaye cër yi ci des yëpp dañ koy yëg ànd ak bokk naqar wa kon mel na ne ay jullit noonu lañ war a àndi yow mi nga xam ne sa loxo jot na sa gannaaw ka loxoom jotul gannaawam kooku de la koy metti ak la koy jaaxal la koy tere nelaw kasaale ko yow loolu dalaa war a tere nelaw dalaa war a tax a jaaxle waaw loolu saa bu amee rek dimbalante bi day daal di yomb kon loolu lu am solo la mata bàyyi xel ñi nga xam ne ay jirim lañu kasaalika dañ war nañ leen a bàyyi xel mooy ñi nga xam ne dañoo ñàkk seeni waajur yu góor te doon ay tut tànk ñooñu tamit war nañ leen a gëstu di leen bàyyi xel bu baax di leen dimbale. weeru koor bu ñëwee da ngay gis ne laaj ji suñu borom subhanahu wa taala di wax naan wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa dañuy gis ne nit ñi dañ koy dund dañ koy appliqué bu baax a baax te mooy rek léegi-léegi nit ki dana yor loo xam ne soxla na ko waaye nag xañ ko boppam jox ko keneen dana ko jaral noonu nag kazalika noonu la war a amee saa su ne ci waxtu nekk kon loolu bind la boo xam ne saa ba weeru koor jàllee war nañ koy continuer dañ koo dakkal niki noonu wàllum dimbalante bi léegi-léegi dana feeñ sax ci wàllum jaay ak jënd léeg-léeg nga gis koo xam ne ngir weeru koor tax na prix yi nga xam ne moom lay jaay dana ko wàññi ngir bàyyi xel weer wi nekk léeg-léeg sax ngay waxaale kenn mun la nga ne ko wàññil ma mu ne la xanaa ma wàññi ko ngir weer wi waaye loolu mbokk yi daa war a continuer ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne marchandise mii muy jënd ci yow bëgg na ko waaye nag dooleem moo fa tollul yow nag nga wàcc dimbale ko loolu tamit mën nga caa jële yool boo xam ne dana sakkan lool niki noonu weeru koor bu ñëwee da ngay gis nit ñi dañuy profité di jaay ay marchandise yoo xam ne yu baax la yu am solo la waaw moo xam ay matériel yu ñu jëfandikoo mbaa sax lekk yeeg naan yi waaw da nga ca gis yu am solo waaye nag day mel ne bu weeru koor bi xasee ba yàlla doo ko gisati kon mbokk yi ñu bàyyi xel na loolu moom daa war a continuer waaye waruñu ko jagleel rek ngir weeri kese kon daal wàllum dimbalante bi moom yaatu na waaye daal côté boo xam ne nit ñi daanañ ca dimbalante waaw loolu daa war a continuer ba ci wàllum diine ji sax léeg-léeg nga gis koo xam ne weeru koor bu ñëwee dana ca yittewoo ku ko dimbale ci alxuraan mbaa ci xam-xam waaye day mel ne bu weeru koor bi jàllee sax loolu dañ koy bàyyiwaat waaw kon day mel ne weeru koor moom am na ci ñoo xam ne danañuy delluwaat yëriwaat téere ya waaye bu xasee ba jàll moom jeex na déwénati kon mbokk yi loolu ñu bàyyi xel ne ci dund gi la bokk dañ caa war a continuer ni ko bu ñëwee ci wàllum jëflante bu rafet bu weeru koor ñëwee dañ koy nemmi ko lool jëflante bu rafet suñul muamalaat nga xam ne nit ki sax bu ñaawalee jëm ci sa bopp yow da ngay rafetal waaw
day mel ne xadis bi yonent bi waxoon ne saa bu nit ñëwee di la ŋàññi ne ko inni saa'im, day mel ne loolu moom nit ñi ñu ëpp ci ñoom ñu ngi koy jëfee ci biir weeru koor, waaye bu weeru koor jàllee moom ñu nekkaat ci lañ newoon. ku la xas nga xas ko, ku la ŋàññi nga ŋàññi ko. inni saa'im moom day mel ne ci biir weeru koor dong lañ koy def, waaye bu xasee ba jàll moom lu ma waay defati rek ma fayu, man du ma jéggale. waaw kon loolu war nañ ko bàyyi xel, ndax li may ci alquran suñ borom mi ngi naan lu baax ak lu ñaaw duñu yama mukk, wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a. wax ne nit boo fekkente ne dafa laa def lu ñaaw, yow defal lu rafet jëme ci moom. waaw idfa' billatii hiya ahsan fa idha allazii baynaka wa baynahu adaawa ka annahu waliyyun hamiim. ki nga xam ne dafa laa noonoo di ñaawal jëme ci yow, yow rafetalal rek. bu noonoo jëme ci yow, yow def ko mu doon sab xarit. bu fekkente ne dafay joxe di la xañ, yow booy joxe njëkkal ci moom. waaw saa bu jëmee ci yow lu ñaaw, yow jëmeel ci moom lu rafet, ndax loolu ab defet lay doon ci moom, te dana ko jàjji tamit, ndax bu demee ba gis na kat yow toujours moom lu ñaaw la lay def, yow nga di ko def lu rafet, xelam mën na ko yeddi ba tax lu ñaaw lam daan def jëme ko ci yow mën na caa deltuwaat gannaaw di rafetal jëme ci yow. waaye nit bu la defee lu ñaaw nga def ko lu ñaaw, loola daf koy may doole mu gën caa continuer, waaye boo defee lu rafet rek mën naa jàjju. mu mel ne jéggale googu suñ borom subhaanahu wa taala da koy santaane lu bari, wal yaafu wal yasfah, na ngeen jéggale tey jëllale. léeg-léeg nit ki tooñ la nga mën a fayu jéggal ko. waaw léeg-léeg tamit def la dara sax nga bañ ko bàyyi xel, doo jàpp ne sax dalaa def dara. kon yooyu ay mbir la yoo xam ne bu weeru koor ñëwee dañ koy nemmi ko lool, waaye loola dañ caa war a continuer, ndax daa bokk ci li nga xam ne mooy jur jàmm. waaw ndax ñu bàyyi xel ne fitna moom naka suñ borom waxe woon rek, wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaas. fitna moom saa bu jugee rek mën naa maasale ñëpp, kenn mën na caa bañ a mucc. kon nag lépp loo xam ne day taal fitna war nañ ko wattandiku, ndax Yonent bi nee na woon fitna de day nelaw, te sunu borom subhaanahu wa taala rëbb na ki nga xam ne mooy dem naan da koy yee. waaw yow mi nga xam ne nag yaa ngi sëq say jéego naan da nga yee fitna, da nga bàyyi xel ne kat saa bu yewoo mën ngaa bokk ca ñam yi boom, mën nga caa bañ a mucc. waaw ndax ay du yam ci boppi borom. kon daal lépp loo xamante ne xeetu tooñaange la, bu weeru koor ñëwee nit ñi moom dañ koy néewal lool nag daa war a continuer. waaw léeg-léegi sax ka daan tooñ bu weeru koor ñëwee moom du am fit naan day tooñ, mais bu weeru koor xase ba jàll rek mu continuer ci loolu moom mat naa watandiku. ndiki noonu weeru koor bu ñëwee lu jëm ci wàllum al axlaax, wàllum jukko yi day am changement lool. ñi moom dañuy fonk jukko yu baax yi, moo xam ci wàllum colin la, nit ñi dañ koy bàyyi xel, surtout leen ci jigéen ñi nga xam ne dañ weeru koor bu ñëwee dañuy fonk lool di sol bu yiwe di muuru, waaye nag bu weeru koor tàggatoo rek ñoom jeex na, ñu delluwaat ci lañ nekkoon. loolu tamit mat naa wattandiku, ñu bàyyi xel ne loolu yi yàlla lañu ko sant diirum ñuy dund. niki noonu nit ñi saa bu weeru koor ñëwee danañ fekk seeni cër ci yu bari ki nga xam ne sax dafa daan jëw mbaa dafa daan rambaaj mbaa da daan wax lu amul, bu weeru koor ñëwee dana bàyyi xel boroomam. waaw léeg-léeg sax fekkente ne kuñ xame woon ay wax naka su dul noonu, weeru koor ñëwee sax da ngay gis moom da koy feeñal. waaw ñun de dañoo nekk ci weer wi, dañuy sellal moo tax. am na loo xam ne moom wax dëgg yàlla sëñu ko ndax weer wi. loolu nag warut a yem ci weeru koor kese, daa war a continuer. weeru koor bu ñëwee nga gis ñoo xam ne dañuy fekk seeni tànk di jëm ci ay caaxaan, waaye bu weeru koor jàllee loolu dañ caa war a continuer.
waruñu ko dakkal kon yooyu tamit mat naa bàyyi xel. weeru koor bu ñëwee léeg-léeg nit ki dana fekk ay cëram ci jëli fi jàmboor waaye bu weeru koor jàllee rek mu bëgg caa continuer loolu ëpp naa def kon loolu lañ caa war a continuer. comportement yi ak jukko yi nga xam ne dafay jëm ci wàllum cër yi yooyu yëpp kon niñ ca saxawante ci biir weeru koor yàlla noonu lañ ca war a continuer. niki noonu weeru koor bu ñëwee da ngay gis ne télévision yi ak rajo yeeg yëpp rek site internet yi ci baree bari dañuy bàyyi xel weer wi ci màggaay beeg yooyu ba tax na lépp loo xamante ne lu ñaaw la duñ ko dawal ci seen télé yi waaye weeru koor yàlla nag ñu continuer waat loolu ëpp naa def kon loolu dañ caa war a continuer kon ñii yëpp daanaka yi koy waral mooy xel mu gàtt rek comme niñ ko waxee woon ci njëlbeen lu baax moom ci waxtu yëpp lañ ko war a def waruñu ko jagleel benn weer rek bu xasee ba yàlla ñu jëlaatal nekkoon. kon daal ci tënk rek lépp loo xamante ne yiw la lu baax la loo xamante ni mën na caa amee ab yool loolu nit ki da ko war a def muy yitteem sax ca dàkk waaw ndax képp koo xam ne dangaa faatu ba dugg ci sa biir bàmmeel lu baax la nga fa defoon dong moo lay jëriñ te loo defoon ci lu baax da nga rëcc woon bu tey doon dem ma yokk kon diirum yaa ngi dund da nga ca góorgóorlu sa kem kattan lépp loo def ba di ko naw rek saa boo duggee ci sa bàmmeel bañ wan la ko da nga ngéeje woon nga yokkoon ko bi nga nekkee ci àdduna comme ko daal yaa ngi dund góorgóorlu lépp loo xamante ne lu baax la luy may ay yiw la nga sax ca di ko def kon ñu ngi yem foofu di ñaan suñu borom déggloo ñu ko waaye nag dimbale ñu ban mañ koo topp ñu ngi jéglu bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah